abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. fas yéene dalal jaamu séeréer Seydina Omar Ba moom la ñu feggool ci studio bi yegg si na El Hadji Seydina Omar Ba kilifa gi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar Abdoulaye. naka yitte yeeg yu tey. alhamdulilah mbaa tawato. alhamdulilah Ba. naka njaboot. jërëjëf. ba ñëpp jàmm. ça va ñëpp a ngi ci jàmm. alhamdulilah jërëjëf Ba. jaajëf. Walf Quotidien lam ñu xëyee tey ci xëtam bu njëkk. waaye yéen a kaay gii di Walf Quotidien Abdoulaye dafa xëy amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci ñi nga xam ne ay candidat lañ te nekk ci sursis noonu la ko yéen a kaay gi xëy fësale yéen a kaay gi nekk ku ci mel ni Khalifa Ababacar Sall ak candidature nguur Ousmane Sonko naka noonu ba ci kii di Karim Meïssa Wade yéen a kaay gi ne ñoom ñii ñëpp dafa am góom goo xam ne moo leen topp yéen a kaay gi moo xëy fësal loolu yi leneen aussi loo xam yéen a kaay gi xëy na ko fësal Abdoulaye te mooy Anta Babacar Ngom mi samp dina fas yéene bokk ci élection présidentielle yi ñëw yéen a kaay gi ne moom soxna si ma woon démb fu la ci diwaanu Diourbel fësal na fa programme de campagne am nee na nësëram mooy fexe ba Sénégal doon dëkk boo xam ne dëkk industriel lay doon te bëgg yéenam ak bëgg-bëgg mooy Sénégal ñu fi defee ay oto yoo xam ne ni made in Sénégal noonu la ko yéene kaay gii di Walf Quotidien xëy fësale Abdoulaye ngoog enquête la mu fësal yéene kaay gii di l'enquête dafa xëyee dalal Khalifa Ababacar Sall ci laaj ak tontu gi dox ci digganteem ak suñu naataangoo yi moom candidat bi jëm ci élection présidentielle yi ma ngay indi ay leeral jëmale ko ci tuuma yi nga xam ñu ngi koy jël di ko gàll ci ndodom wax ne ku jegee la nguur gi lee nee na loolu dara amu si bu fekkonte ne bëgg na dem ci nguur gi kon bu yàgg la fay dem noonu la ko yéene kaay gii di l'enquête xëy fësale yéene kaay gi nag wax na ci taxawaayam ci biir Yewwi Askan Wi wax na tamit ci conclusion assise nationale nee na bu yàlla defee kon mu jotee ci bopp réew mi li ci ëpp daal foofu la koy tibbee ngir doxal Sénégal noonu la ko yéene kaay gi di l'enquête xëy fësal Dakar Times lam ñu enquête keneen koo xam ne candidat la moo di Karim Meïssa Wade yéene kaay gi ne moom candidat boobu la ñu ngi koy séentu war a ñibbisaat fii ci biir réew mi yéene kaay gi ne ndax du Karim Meïssa Wade bi moo nar a wuutu président Macky Sall ci bopp réew mi laaj la boo xam ne laaj bu samp waaye ak lu ci mëntam yéene kaay gi mi ngi xam rek force ak faiblesse ki di mooy Karim Meïssa Wade lépp kon mi ngi ci yéene kaay gi di Dakar Times l'info keneen aussi koo xam dafa samp ndëndam Mohamed bu Abdoulaye Dione lay wuyoo yéene kaay gi ne am noom homme de défi la nit la koo xam daanaka bu xasee ba jàpp mbir bu fekkente ne sottiwul daanaka du ci Dubaï yeneen ak bëgg-bëgg nag mooy wutu président Macky Sall ci bopp réew mi ana kan moo di Mohamed Boun Abdallah Dionne jaaram taxawaayam ci réew mi portrait mu ngi ci yéen kaay gii di l'info donc critique Mohamed Boun Abdallah Dionne ak Mohamed ak Amadou Ba daanaka ay xarit la ñu woon ñoo bokk doon benn gouvernement waaye tey jii dem nañ ba finalement ay frères ennemis nañu loolu la ko yéen kaay gi xëy fësal li ko waral nag moo di kenn ku si ne sa bëgg-bëgg bi nga xam ne am nga ko ngir jiite réew mi noonu la ko yéen kaay gii di critique xëy fësale fës na ci jamono jooju la yéen kaay gii di la Soleil mu ngi xam rek programme bi nga xam président Macky Sall am na ko ngir jéem a moderniser cité ak cité religieux yi def na ci nag ay milliards yu takku tolluwaay nag projet boobule ak programme boobule yéen kaay gi di la Soleil moom la xëy tey ji mandat réunion du conseil national de l'APR ñu ngi ko jàpp ni ki alxames ma ngay amee fële ci King Fahd Place moom président Macky Sall nag fas yéene fa tabb Amadou Ba waaye tamit fas yéene fa remobiliser les troupes bi yéen kaay gi moo xëy fësal loolee ci jamono jooju la waa F24 ñoom ña ngay yëkk seen kàddu di sàkku ci président Macky Sall ngir mu wax ak administration ñu jël fiche de parrainage jox ki di Ousmane Sonko dem yoon àtte na ba noppi noonu la ko yéen kaay gii di la mandat xëy fësal le quotidien yéen kaay ne fexe ba Ousmane Sonko delluwaat ci liste électorale yi ñi nga xam ay alliés Ousmane Sonko lañ ña ngay waaxu président Macky Sall muy Lacoste ak M24 ña ngay sàkkoon ci président Macky Sall mu wax administration mu ndem yoon àtte na nañu jëfee li yoon wax noonu la ko yéen kaay gii di le quotidien xëy fësal yor bi lam ñu tibbal capitaine Touré dalal moom ma nga yëg ay kàddam di wax na ne léegi moom muy cour suprême du conseil constitutionnel amatuñu lay ci candidature Ousmane Sonko fa la budda dafay bokk noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale yéen kaay gi nag xëyee dellu siwaat ci Bougane Gueye Dany investiture am gëm sa bopp daanaka programme bi dafa jël lépp daal di koy taxañ ci benn téere mu duppee tekki noonu la ko yéen kaay gi di yor xëy fësale source a la mu fësal source a yéen kaay source a ne fu mu toll nii waa PDS ñu ngi waajal dellu sëb kii di Karim Meïssa Wade noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale nañ tey ji boo demee ci permanence bi ñu duppee ndam si yàlla si Amadou Lamine Badji fu mu toll nii ñu ngi koy yeesalaat wax tamit ci crise fiscale bi nga xam ne ñu yort nañ ne mën naa xajamal candidature kii di Karim Meïssa Wade wax tamit taxawaayam ci élection présidentielle yi di ñëw lépp daal loo xam ne bëgg ngeen ko xam ci Karim Meïssa Wade yéen kaay gi source a dafa xëy tey ji ci amal ab taxaw seetlu ci moom taxaw seetlu geneen 24 heures ne ay ñaari weer gën ngaa bëri moo des ci élection présidentielle yi di ñëw waaye élection la yoo xam ne dafa bëri loolu ay jeexi jaaxa bari na ci ay questions yoo xam ne nii ñu ngi ciy samp maanaam ñu ngi ko ciy posé waaye dafa dina jafe loolu ñu am réponse yi noonu la ko yéen kaay gii di 24 heures xëy fësal Sud Quotidien yéen kaay xëy dellu si waat ci promotion bonne gouvernance ak état de droit
ñu ngi ko doon xaar nag suñu administration waaye tey ji loolu wane na li ko waral nag moo di politique bi nga xam dafa dugg ci seen biir tax Pathé Ndiaye nekkoon directeur du bureau organisation et méthodique ECADOM di wax ne bu fekkente ne yenn décisions yi politique moom moo koy déterminer kon dafay jafe lool ñu appliquer ko noonu la ko yéen kaay gi Sud Quotidien xëy fësali Abdoulaye directeur news campagne Ndiaye ak njërum gerte gi gannaaw ba ñu ko tàmbali bu baax léegi mu toll daanaka ci ñetti semaine campagne gi fu mu toll nii saful xorom saful suukar li ko waral mooy dañuy di béykat ñoo jël dogal kon daal di du mooy campagne boobu leen ndax prix bi nga xam moom la état bi fixé ñu ci bari si ñoom nag ñu ngi dem ci mbapat yeeg yeneen yu ni mel di ko jaay 350 ba yàpp 500 francs yéen kaay gi ne lii nag bu dakkul nañ jàpp ne Sonacos moom ci tëj buntam la jëm noonu la ko yéen kaay gi di Direct News xëy fësale réew mi quotidien avortement médicalisé fii ci Sénégal coow li nag bari woon na fi coow li yëkkati woon na ko fi jógoon na fi waaye ba fii gars yi ñu ngi koy waxtaane ndax muy kilifa maanaam nit diine yi muy acteurs yi société civile ba ci personne médicale bi ba fii daal ab déggoo am na ci bu ñuy jàppee ne loolu lu war la ñeneen ñoom daañu jàpp ne loolu du dëgg yoon noonu la ko yéen kaay gi di réew mi xëy fësale Abdoulaye turbine Sénégal mooy de réew moo xam ne tey ji Sénégal yi añatuñu bare añatuñu maanaam ndekkeetuñu ndekki amatuñ ko waaye li fi gën a garaaw mooy ko fu mu toll nii dem nañ sax ba léegi ndox muñ naan sax mëntuñ ko am léegi feebar moom faju waxaale wuñ ko muy situation bu jéggi doyee boo xam ne yéen kaay Sénégal yi ñu ngi koy dund jamono ji tax yéen kaay gi di la Tribune xëy tey ji daal di ci amal ab taxaw seetlu Sénégal nag jamono ji mooy sërëbe yoonu def kotu ñaaw jaay kotu ñool yi ci lu gàtt rek teg nañ fi loxo lu ci tolloog juróom-ñetti kilogramme ci cocaïne or que tis kon moo def lu ni mel am na sax ñeenti dealer yoo xam teg nañ loxo ñaari ñu ne ay étranger lañ noonu la ko yéen kaay gi di la Tribune xëy fësale moom lam ñu dikkee wax ci Coupe d'Afrique des Nations ñaar fukki fan ak juróom moo ci des yéen kaay gi ñëw di ñu xam lekk ñi nga xam daanaka jamono ji dañoo seen yaram dafa sutante nekk infirmerie muy ku ci mel ni Sabali ku ci mel ni Nampalys ak kii di Séni yéen kaay gi dafa xëy tey ji dañuy jox seen nouvelle man boog suñu lamb moom waaw suñu lamb yéen kaay dafa xëyee dellu si waat wax ci combat yi nga xam ne ni war naa dox ci diggante Reug-Reug ak kii di Bombardier ba 52 yéen kaay gi neexul ba neexul waaye Reug-Reug mu ngi ci sous pression noonu la ko yéen kaay gi suñu lamb xëy fësale yéen kaay gi na wax ci combat yu am solo yi nga xam ne war na koy tëgg niki ñaar fukki fan ak juróom ci weeru décembre cadeau de Noël la ndax Jackson Junior dana ci laal ak sox Serigne Ndiaye di laaj ak di ci laal ak kii di bébé Saloum donc njeextalu at mi ak lamb ji ñu ngi lay jaajëfal Seydina Omar Ba nag suba saa ngi ne abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew